أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم yaram maa ngi leen di nuyu sax mbaa yéen a ngi ci jàmm yal na yàlla doolu tawfeex ci barke alxuraan karim ñu dellu ci tabian yi rek ci nu mu gën a gaawe ak sarax yi nga xam ne doon nañ ko saxe ngir nit ki mën ci jariñ ci kàttanu yàlla borom bi subhanahu wa taala damay njëkk ñëw rek ci nu mu gën a gaawe ci Moodu 63 ci moom laa njëkk ñëw bu ko defee moom tabian bi muy amee dafay nekk naar yu c'est-à-dire safara étoilam bi nag dafay nekk Shams comme ni nga ko xamee nekk 4e position waaye nag moom li am solo rek mooy moo xam ne li gën ci li mu war di def bokk na ci léeg-léeg muy taal sondal di def salaatu ala nabi wala muy taal sondal léeg-léeg di wirdu latif 129 fois wala mu multiplier ko par 9 c'est-à-dire 129 fois 9 li mu ko jox mu di ko wirdu latif fekk mu ngi taal sondal loolu baax na ci moom waaye ci saraxe sondal bi baax na ci moom waaye nag ba tey saraxe mbiskit baax na ci moom saraxe mburu it baax na ci moom xeetu lekk yi xew it moo xam pain wala xeet yooyu baax na ci moom ba tey laax baax na bu ko def saraxe yëpp du ñàkk mbir mi dina gën a neex ci moom dina gën a amuk tawfeex ci kattanu yàlla borom bi subhanahu wa taala waaye it mën na ko dàkk ci heure yi nga xam ne moom lay wax mooy dimanche bi mën na ko dàkk ci 8 heures après 8 heures 14 heures lundi mën na ko dàkk ci 11 heures après 11 heures 18 heures mardi bi mën na ko dàkk ci mardi kattanu yàlla mardi mën na ko dàkk 8 heures après 8 heures 3 heures mercredi mën na ko dàkk 12 heures après 12 heures benn yoon boobu sax kese la jeudi bi mën na ko dàkk 9 heures après 9 heures insha allahu taala ci kattanu yàlla 16 heures vendredi bi mën na ko dàkk 1 heure samedi bi mën na dàkk 10 heures après 10 heures 17 heures loolu mooy li nga xam ne moom aju na ci moom Moodu mu bàyyi ko xel te góorgóorlu ci bu baax a baax du ñàkk yàlla mën na ko dolli tawfeex kii mu ngi wax ne jaaja la tudd moom xanaa turu cosaan la jaaja kan moom tabaxam dafa nekk xawa yi ngelaw bokk na ci tabian yi nga xam ne sax moo gën a raar waaye tabian bu baax la masha allah defee moom première position la doon waaye étoile am zoxatu la di ay bisu àjjuma moom nag xëy na benn cat rek la am mooy daanaka daal di koy jàpp ci wàllu kii ni ñu koy waxee sax affaire bëggante gi dem maanaam su ko jigéen bëggoon a jàpp du jafe day yomb lool sax par rapport ak position bi ak étoile beeg yooyu noonu yooyu xam naa du ma ci bëgg di dugg sax ndax soo ci duggee du ñàkk rek gars yi tàmbale la ci posé ay questions yu bëree bëri waaye lu mën a xew rek tabiam bi dafa nekk ngelaw étoile bi nekk zoxatu di aya nag bisu àjjuma waaye saraxam yi tàndarma baax na ci kaamil alquranul karim baax na ci en même temps siyaada baax na kurus baax na ba ci jënd ay parfum yu neex sax di ko saraxe ba tey baax na ci kàttanu yàlla borom bi subhanahu wa taala loolu mën na ko indil ay njëriñ yu bare bari heure yi nga xam ne war na ko ci dàkk nag wala bis yi nga xam ne lu muy def te bëgg yàlla def ci barke mën na ko dàkk ci bis yooyu mooy dimanche bu nekk 8 heures après 8 heures 3 heures lundi bu nekk 12 heures mardi bi 9 heures après 9 heures 16 heures lundi bu nekk 1 heure jeudi bu nekk ci kàttanu yàlla borom bi subhanahu wa taala 10 heures après 10 heures 17 heures vendredi 7 heures après 7 heures 14 heures samedi bi 11 heures après 11 heures 18 heures heure yooyu su ko dàkkee du ñàkk yàlla mën na dolli sutura dolli tawfeex ci mbiram yëpp ci kàttanam moom yàlla borom bi subhanahu wa taala xam naa mën naa yem ci ñaar yooyu bu subaa nag moom ci loo xam ne dañ na koy fàttali lu bëree bëri
bëgg naa ci ñëw yaatal ci wàllu chiffre su fekkee mën na nekk incha allah ci kàttanu yàlla joxe ci ay exemple yu baree bari yàlla na yàlla dolli taw fexe tay siir